mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu tey nag ñu ngi fii ci Sambé sant yàlla ci kër sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Diouf nitu yàlla ki li waral nag sunu déplacement tey xam ngeen ne guddik laylatul xadr gi mi ngi dëgmal si ñi ngi ko jàpp le 17 avril bii di ñëw war a tombe guddik ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru koor gi sëriñ bi war a def benn déclaration waxtaan ak taalibe yi jàjjiwaat leen kon ñu déglu kàddu sëriñ bi. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala julli ci nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen fàttali guddi goo xam ne gi mi ngi dëgg malaat mu digg guddig laylatul xadr nga xam ne maqaamam ak martaba ji nga xam ne yàlla daxañ na ko ci biir yàlla rek moo xam kemam moo xam tolluwaayam chaque année ñu di ko dunal fii ci Sambé sant yàlla bokki jullit yi yëpp ak bokki lislaam yi ci biir réew mi ak ci bitim réew koo xam ne dégg nga woote wi daal nga jotli ko koo xam ne gi yàlla dogal nga ko mën koo jotli bu ko mënee mu fekkee si ko ñu ànd defandoo ko ndax ñu bokk santandoor suñu borom sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk santandoor suñu borom subhanahu wa taala ànd julleendoo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne yàlla dogal na danañ ko fi def sant yàlla la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan jàmm ci réew mi rawatina ci àddina bi ndax réew mi soxla na ñaan àdduna bi soxla na ñaan rawatina Sénégal soxla na ñaan yëngu-yëngu yëpp suñu borom saral ko guy ba kenn ku ne la nga xam ne moom nga bëgg yàlla yombalal la ko te mu nekk loo xam ne dana jig réew mi te dana jig àddina bi te rawatina doomi Afrique yi rawatina doomi Sénégal yi kon daal fàttewuñu kenn koo xam ne gi yàlla dafa dogal na ngay wax asadu la ilaha illallah wa asadu muhammadu rasulillah wala ngay doomi aadama boo xam ne yaa ngi dëkk réew mi rek ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm mu àddina ak jàmm àlaxira bokk na ci guddi gi daal ak màggaayam ak kawewaayam lépp loo xam ne gi sàkku nañ ko ci lu rafet ak lu baax suñu borom danañu ko defal ndax njëlbéen bi yërmande yàlla la koo xam ne gi yàlla tabaarkalla yónni nañu koo xam ne gi daf ko yónni rahmatan lil alamin muy yërmande ñeel mbindeef yëpp alhamdulillahi rabbil alamin kon guddi gi nga xam ne suñu borom tabaaraka taala boole na ko alquranul karim mu dem bàyyi fi alquranul karim te Seydina Muhammad moo nekkoon alquranul yamsi alal ardi moo nekkoon alquran buy dox ci kaw suuf bi mu demee bàyyi fi alquran yóbbaale ci benn xaraf ñaareelu guddi gi ñaareelu fukki fan yi nekk njëgal suñu borom subhanahu wa taala kon yàlla bu ñu dëkkaaleek ki yoon la yónni ci ñun fukki fan yu jëkki dëkkaaleek Seydina Muhammad la ndax mooy fukki fan yu jëkki mooy yermande yàlla kon ñu ngi dëkkaaleek Seydina Muhammad ci fukki fan yu jëkki waaye fukki fan yi ci jiggi mooy njëgaluk suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne ku nekk soxla na njëgal imaam wax na ko yaatal na ci bu ko defee fukki fan yi ci nga xam ne mooy yu mujj mu ne ak njotu ci safara bu dëkk ak yermande yàlla kay dund ak yermande yàlla tabbi ci njëgaluk suñu borom subhanahu wa taala ci ñiy jéglu ak ñiy jéglul ñi nga xam ne waa moog lañ leen jéglul ak it yéeg si ci feema mu di ak jotu ci safara kon loolu kat bés bi kat wala weer wi kat ay ngeneel yu dul jeex la feese kon ngeneel yooyu yëpp yàlla bu mu kenn ci bindeef yi rawatina doomu aadama yi nga rawatina li nga xam ne mooy mbokki lislaam yi kon ñu ngi ci woon ñëpp ñoo xam ne yàlla dogal na ñu mën koo fekk si ñu ànd fekk si ko ci ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew mi ñu ñaan jàmm it ci réew mi Sénégal yëngu-yëngu yi bari na coow li bari na du Sénégal rek ci Afrique la ñu ñaan jàmm ci àdduna bi rawatina Afrique bi nga xam ne sunu Afrique la waaye rawatina Sénégal bi nga xam ne sunu Sénégal rawatina li nga xam ne moo di bokk gi nga xam ne yàlla dogal na sunu borom a ñu ko boole te ba ñu koy boole fekk wuñ ko kon ñu rafetal jëmal ci bokk ga sunu borom tabaaraka rafetal it jëmal ci lépp loo xam ne yàlla dogal na rek ñu mënuñ ko séparé woo kenn ku ne am na ca cër goo xam ne mënoo caa seppi sa morom xañ ko la ca des ñaan jàmm ci àdduna bi ñaanal ko kilifa diine yi ñaanal ko kilifa àdduna yi ñaanal ko ñi nga xam ne ñoo dëkk Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo ci dem ak a ñëw ñaan jàmm ci àdduna bi ñun daal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm woo leen ci bés bii nga xam ne bés bu mag la mooy anniversaire u alquranul karim te alquranul karim la yàlla waxoon ne kitaabun arsalnahu ilayka li tuxrija naasa min zulumati ila nuur teere bi dama ko wàcc ci yow Muhammad pour nga génne nit ci lëndëmu àdduna ak bu àlaxira dundal leen ci leer kon anniversaire u alquran ñëw na ndax ñu génn ci lëndëmu àdduna ak lëndëmu àlaxira dun ci leeru àdduna ak leeru àlaxira sunu borom tabaaraka taala ne yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha haqqa tuqaatihi
yéen ñi gëm ragal ren ñi gëm yàlla ragal leen yàlla na yàlla yeeyoo ñu ragale ko mu ne nañu ragal yàlla ni yàlla yeeyoo ñu ragale ko ni yàlla yeeyoo ñu ragale ko mooy wéy ci ay ndigalam mooy tandi ko ay teram rek noonu la yàlla yeeyoo ñu ragale ko beneen ragal yàlla boo indi teg lu may sax ci ay ndigal suñu borom mooy tandi ko ay teram defoon ni yàlla bëgg ñu yeeyoo ci ñu ragale ko kon mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki Afrique ñu ngi leen di ñaanal di ñaan sax ci lislaam ndax islaam la nga xam ne moo di maam sunu aadama ca la nekkoon waaye yon ca la nu ca la nekkoon waaye Ibrahima ca la nekkoon mbooleem yonent yi fi jaar yëpp ca lañ nekkoon ba ci ki nga xam ne moom mooy daj dëpp bi muy si awwalina wal aaxirina xaatimi nabiyyin imaamil mursalin mu ñëw signal ñu lislaam bàyyi ko fi ñu ko te ni du ci dund sunu borom subhanahu wa taala min sarallahu satahu lil islam fa huwa ala nuri min rabbihi képp koo xam ne gi yàlla warsagal na lislaam am nga leer bu jóge ci sa borom kon nag ñu sax ci lislaam dund ci dee ci dëkk ci loolu rek moom la ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala sunu borom nee na yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi na ngeen ragal yàlla ni yàlla yeeyoo ñu ragale ko wala tamuutu illaa wa antum muslimuuna te bu leen faatu te nekku leen ci lislaam kon ñu góorgóorlu sax ci lislaam góorgóorlu ci sax ci lislaam wa man yabtaqi xayra islaama diina falan yuqbal minhu wa huwa fil aaxirati mina al-xaasiriina koo xam ne ne nga fi ñukk lislaam leneen loo def suñu borom la ko nangul waaye ku sax ci lislaam sax nga ci loo xam ne gi suñu borom gërëm na ko kon ñu sax ci lislaam yéenante jàmm di waxante jàmm di jëflante jàmm yonte bi nee na laa usnul islaamul mar'i atayyiba li aqima yuhibbu li nafsi diine kenn du rafet lu li mu bëggal boppam bëggal ko mbokkam te al insaanu aqul insaan doomu aadama moo di mbokkam yonte bi sallallahu alayhi wasallam nee na xaraamun al muslim xaraamun damuhu wa meeluhu wa hirduhu julit ak julitu moromam araam na mu tuur deretam araam na mu yàq deram araam na mu yàq alalam lii nekk la loo xam ne gi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom aram na ci jullit boo xam ne day def lu mel noonu te loolu yomb lool yàqante der yàqante ay alal yàqante der yàqante alal loolu aram na ci jullit ak jullitu morom al muslim alal muslim haramun damuhu wa maaluhu wa hirruhu aram na mu tuur deretam aram na mu yàq alalam aram na mu yàq deretam te lii bari na fi suñu borom tabaaraka taala nee na xuli allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaa yàlla ne moom nguuram di ci coppati di ko def ku ko neex kon ñu ngi leen di xamle ne suñu borom tabaaraka taala ba ko kenn wuutu ci palaasam moo yore nguuram di coppati ci nguuram dénk ku ko neex bu ko neexee mu saxal ko ca bu ko neexee mu dindi ko bu ko neexee mu bàyyi ko ca kon lii nañu bàyyi ne kenn ku ne sañ naa am bëgg-bëggu yootu réew ne lii laa bëgg waxe say programme bu suñu borom dogalee nga déppoog li nga xam ne moom la bëgg mu jiital la boo ko defee ña ca des ñëpp nañ maase te bàyyi yàq gi ñu yàq ci alal bi ci dëkk bi yàq alal bi ñu yàq ci dëkk bi yàq yu bari yoo xam ne dañ koy yàq ci dëkk bi yàq ko ci réew mi te koo xam ne gi yàlla dogal na nga jëlaat ko it bala ngaa def dara defari ba noppi ku fi toog it bala ngaa mën a def dara li ñu yàq foog nga defar ko ba noppi kon lii yàlla tabaaraka taala bëggul bu ko kenn di def yàlla nee na inna allaha la yuhibbu al mufsidina yàlla nee na bëggul yàqkat yi kon ku bëgg li nga xam ne moom ci boppam la yàlla bëgg li nga xam ne moom ci boppam mooy tax nga defaru nañu moytandi ko yàq nañu moytandi ko yàq yi may yàq deret yi mu yàq der yi yàqalante alal yi nañu moytandi ko lii inna allaha la yuhibbu al mufsidina yàlla nee na bëggul yàqkat yi te ñu ngi yàq rek ay der di yàq ay alal di yàqalante lii de yàlla bëggu ko kon ku soxla li nga xam ne moo nekk ci loxol yàlla ne moo yore nguuram di ko dénk ko neex ku soxla ni nekk ci suñu borom nag mu di ko joxe ngay continuer di yàq li nga xam ne moom la yàlla wax ne bëggul yàq ngay yàq te dangaa soxla li ne ci loxol yàlla man de xam na boo ko amee ku la ko jox xaw ma ko boo ko amee kan moo la ko jox yàlla moomu nguuram tabaraka lasi bi yedil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir tabaraka tedd na alasi ka nga xam ne bi yadi al mulku ci loxoom la nguur nekk kon li nekk ci loxol kenn ki nga xam ne mooy rabul alamina bu amee ñu bokk li nekk ci loxol yàlla nañu góorgóorlu mbàyyi yàq ndax kat alxalqu xiyaalullah mbindeef yi njobootu suñu borom lañu ku leen di yàq wala nga di leen yàqal yaa ngi def loo xam ne yàlla bëggu ko nañu moytandiku yàq
yàlla bëggul yàqkat yi daay ay mbokki seytaane yàqkat yi daal ay mbokki seytaane la te ay seytaane noonu suñu borom subhaanahu wa taala nañu góorgóorlu lu baax xam naa bés bu yàlla dogalee bés bi yëg si li ñu ci war a xëcc yëpp yaatal ko mu amal doomi aadama yi njëriñ dafa bari kon xam naa koor gi moo tax dañoo xaw a lax fan yi ba mënuñu bari fam dañu koy aj nii tenk ko imaam moo wax rek ne daf may bàyyee kaddu bi appel bi ma def ko man kenn maa ngi jéglu ñëpp di leen ñaanal di ñaan sunu borom koor gi yàlla nangul ñu ko ginnaaw bañ ko tàmbalee ci bismillah yëggal ko ci alhamdulilah rabbil alamin bi jaayi nabina muhammad way dawlu yi nga xam ne bàkkoon nañ ci ñun te yàlla dogal ñu tasaaroo ci àdduna bi ak ci réew mi ak ci dëkk bi yàlla dogal ñu jiitu ji ñu ngi leen di ñaanal yàlla dolli leen leer fa ñu jëm yàlla dool leen leer ñu dëkkoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam